incha allah bu ñu demee ba décembre 2023 boo ma invité bu ñu yàlla mayee dund naa la wax kan mooy gagné ak ban score lay gagné. d'accord alors élection yoo xam ni buñ ci demee te Ousmane Sonko bokk ci est-ce que dina am enjeu pour yow bu ñu demee ci élection fii ci Sénégal présidentielle kay dara présidentielle enjeu ku ci bokk ak ku ci mënta bokk day am enjeu. mais xam nga enjeu yi du bokk bu fekkoonte ni par exemple tey. Ousmane Sonko mi ngi ci liberté mën a pré-campagne mën a campagne. mën a dem ci élection yi. loolu bokkul waaw li nga bëgg a wax mooy. waaw Ousmane Sonko bu bokkoon beneen élection lay doon. loolu d'accord naa ko moom bu bokkoon beneen élection lay doon loolu dëgg la. mais nga baal ma de ma dugal benn question est-ce que ci wàllu yoon. am na lu ko teree mën a bokk ci jamono ji ñuy waxee ci moment bii ñu toll tey. mais wàllu yoon Ousmane Sonko nekkatu sax ci liste électorale yi donc ku nekk ci liste électorale mënoo bokk. d'accord mais li am solo mooy cas Ousmane Sonko parce que faaw ñu taxaw ci. recours yi aussi mënu ko ci dugalaat recours yi nga xam ni parti am def nañu ko. non ay avocats am def nañu ko. gars yi nee nañ décision bi c'est définitif ba retiré nañu ko des listes électorales bref. cas Ousmane Sonko. Ousmane Sonko sama gis-gis mu nekk ci kaso perte la pour démocratie Sénégal loolu laa gëm. partagé wu ma lu bari lu mu doon def parce que li mu doon def am na ci lu bari loo xam ne waru ko woon def mais loolu choix am la mais. mën nañ tourner gauche tourner droite moom réalité politique la loolu mooy dëgg tey bu bokkoon ci élection yi beneen élection lay doon bu bokkul ak élection bii ñuy gis loolu dëgg la am na lu bari lu ma mën a wax ci Ousmane Sonko mais dama décider chaque fekk génnul prison man duma ko attaquer parce que dama jàpp ni nit ku dee ak ku nekk kaso gentleman waru ko attaqué parce que mënul tontu mais li ma xam daal mooy prison yàqul dundam moom ci politique man loolu laa gëm pourquoi parce que li ma gis ci prison boo xoolee parcours homme politique yu bari li ñu lay wax Mandela rek mais am na ay homme de science ay Averroès maanaam prison yàqul dundu nit et puis prison tardeelul dundu nit li may wax nii ça peut sembler bizarre maanaam. da nga ci am expérience personnelle yow. waaw au-delà de sama expérience personnelle. histoire ba mu jeex boo xoolee toutes les grandes. lan moo ci sa expérience personnelle. non dama xam ni prison yàqul dundu nit prison tardeelul dundu nit xam nga baax li ma bëgg a wax. mais waxuma ci man toutes les grandes figures de l'histoire yi def prison yàqul seen dund yàqul seen carrière yàqul seen trajectoire. ba ci Mamadou Dia. ba ci Mamadou Dia. Mamadou Dia c'est un cas exceptionnel xam nga lu tax. règle boo gis dafa am ay exception. d'accord ok mais xoolal mën naa la jëlal xoolal exemple bi mujj mooy Lula da Silva ñu jël ko tëj ko prison ci conditions yi métti mu dem ñëwaat xañ ko léppam. donc dama la bëgg wax ni mën naa la jox 10 millions de cas yu mel noonu. bref te moom sama analyse li ma jox mooy du yàgg prison dama. boo tegalee éléments yu bari nga analyser ngay xam ni moom du yàgg prison et puis deuxièmement ku ko yàqal tayam ci politique aussi moom am na ëllëg ci politique xam nga ma moom dafa am ëllëg ci politique léegi nag Pastef il faut qu'il se comporte comme une organisation d'adultes xam nga mooy lan ay mag bu ñu àndee duñ naxante duñ nax seen bopp xam nga li ma la Pastef bu amee candidat du ñu neex a génne ci élection yi mais nañ bàyyi di nax seen bopp nañ woon candidat bu wóor dëggal ko. lan ngay wax nax seen bopp mooy jàpp naan Ousmane Sonko day bokk. loolu pour man nax seen bopp la. comprendre ñu teel ci génn. nañ wut candidat bu wóor dëggal ko yaa ngi dégg
votel ko comme ni ñu naroon votel Ousmane Sonko loolu mooy dëgg loolu mooy politique li ci des yëpp ndax sa bopp la daal comprendre nga. waaw mais boo xoolee par exemple ñoom. ñi ëpp ci seen ay leaders. charismatiques. mais ñii ku ci nekkul ci kaso bi. mais yaa ngi ci ay difficultés yaa ngi ci wàllu yoon est-ce que dina yomb aussi ci. mais Barrow bi muy gagné Gambie ñëpp ngi woon prison bu fekkee ñoom li ñuy wax dëgg la nee nañ Pastef esprit la parce que bu fekkee ni ñoom bu ñu jàppee ni Pastef Ousmane Sonko la mooy dootul esprit benn nit la. mais bu ñu jàppee ni esprit la bu fekkee ñoom li ñuy wax dëgg la kay mais nañ jël esprit boobu teg ko ci benn nit. d'accord mais au-delà de analyse bi nga ma defal ci Pastef ak ci Ousmane Sonko. dafa am ñeneen ñoo xam ni itam ay candidats lañu. notamment Karim Wade. Khalifa Sall. mën naa yokk benn affaire ci Ousmane Sonko. waaw. Mandela dafa am lu mu wax daf ni prison bu fekkee benn avantage rek la am mooy dafay permettre nit ki mu xalaat. je pense que Ousmane Sonko li dal ci kawam dafa bari ci temps bu ndaw loo xam ne àttanu ko woon te amul woon temps recul pour xalaat. prison bi mën na ko permettre mu xalaat. d'accord xalaat ci ñeent yi sama gis-gis. bu njëkk bi mooy Sénégal booy tekki saw sàkket dinañ la ko tekkile waaye boo koy takkaat doo gis kenn. je pense que moom guddi gi mu njëkk a fanaane prison ñu di surtout partem mu xëy suba am embouteillage Dakar nit ñi xëy suba liggéey dara xewul war na ci jàng lu bari. war na xalaat aussi ni politicien mi ngi mel ni oto bu paan. oto bu paan boo ko poussé ba mu jël départ day jël départ rek dem yoonam bàyyi la fa. gis nga Ousmane Sonko politiciens yi dañ koo jay pousse ko ba mu sës bàyyi ko fa moom kese. muy taxaw muy PDS yépp dañu dem ba benn moment seen histoire ñu soxla Ousmane Sonko pour mu xëcc leen. muy taxaw muy PDS. voilà. mu xëcc leen ñu dem am élection locale yu mucc ayib jóge fa dem législative am majorité parlementaire boo boole si dañ koo am rek wàllu jël tam taxawee ne ñoom ni dañuy def seen groupe. texte yi Macky Sall def yëpp wàllu ñoo ko njëkk a ñoo ko gën a voté que Benno Bokk Yaakaar taxaw ànd ak Ousmane Sonko chaque jour ñu ñëw Yewwi Askan Wi di conférence de presse di ko jay muy jayaxu ñoom ñu régler seen problème bu candidature taxawee ne bàyyi Sonko moom kese képp kundum moom rek ak nguur gi. loolu je pense que war na ko xalaat leen li mu war a xalaat mooy avocat bi dañoo confondre depuis dossier parce que dossier Ousmane Sonko kenn géré wu ko ci droit bi combat bi commencé ba léegi dañoo confondre prétoire yi maanaam fi ñuy taxaw di àtte ak studio presse bi ak langue politique bi jàpp ni yëf ni politique la avocat bu nekk di bind di wax ñu bàyyi dossier bi alors que dossier yi Ousmane Sonko yëpp bu amoon un travail d'avocat sérieux franchement mënoon nañ ko gën a mën a gérer lii. yaakaar nga loolu Cheikh Yérim looloo am. non looloo am déedéet. looloo am non Cheikh Yérim. looloo dossier bi ñëpp jàpp ni politique la. non ngay wax ni juridiquement mën nañ ko régler. dossier bi non kenn Cheikh défendrul. non Cheikh. non xool dossier bi kenn défendre Ousmane Sonko xam nga avocat am lan la doon def politique. taxaw ni bon dossier bi c'est un dossier politique di politique rek gis nga li ñu def nii CEDEAO lii droit la est-ce que dégg nga baax ma lii droit la mais kañ nañ ko def parce que dañoo jàppoon ne affaire bi. du droit politique la. mais yow jàpp nga ne yow avocat jinne mënoon na fexe ba Ousmane Sonko bokk ci élection yi ak avocat bu mu mën a xarañ bu mu mën a doon. xam nga yow li ngay wax ni Pape waxu waa Pastef la
dossier pourtant li ma lay laaj. non dama ni non c'est-à-dire. dossier boo ko amee même bu fekkee ni. waaw juge bi day def lu ko neex. il faut travailler le dossier Ousmane Sonko kenn travaillé ko. d'accord xam nga Bassirou Gueye bi muy def conférence de presse dafa am lu mu wax Ousmane Sonko lu bari ñoom xam ñu bari dégguñu ko daf ni ko bàyyil sa waxu politique yi nga travailler ton dossier là parce que dossier bi dossier bu mën a liggéey la boobu mi ngi koy wax ni dossier bi dafa bari ay failles waxal say avocat ñu liggéey ko au lieu ngay waxu politique loolu wax la. d'accord. Enfin je pense que Ousmane Sonko dina xalaat ci ñëpp ñi nga xam ne nii jàpp na ne ay supporters am lañu te ñoo ko yokkal ay noonam ñoo xam ne ñoom dañoo jàppoon ni affaire bi toog di saaga ku tudd nga saaga ko ku génn nga xas ko la ba wutal ko ay noonu. yaa ngi dégg te fekk ñoom seen buzz bopp lañ doon wut wala seen i trafic bopp wala seen i plateforme YouTube bopp et cetera bref je pense que pour toutes ces raisons là Ousmane Sonko vraiment dina nekk ci condition yoo xam ne je pense dina xalaat yoo xam ni bu ko yàlla génnee ci loo xam ne sax du yàgg parce que man li ma gëm man mooy moom du yàgg prison. avant ou après les élections mais li ma gëm. avant ou après les loolu mënuma ko wax. d'accord mais li ma xam daal mooy. non comme da ngay xam kay mën nga ma wax. élément d'analyse yi ma am. moment bi may wax ak yow. waaw li ci nekk mooy moom du yàgg ci yëf yi. d'accord alors junj naa la léegi ay candidats yoo xam ni bu ñu jàllee parrainage mën nañu nekk candidat. notamment Karim Wade dama bëgg nga résumer ma ko parce que problème mu temps rek la am. le cas Khalifa Sall itam. dégg nañ ko comme candidat taxawu Sénégal. dégg nañu par exemple ku mel ni Aminata Touré. waaye du moom rek am na ku ñuy wax Anta Babacar Ngom itam. bokk na si. c'est-à-dire ñooñu boo ma leen doon jàngatal ci course bi nga xam ne nekk nañu ci. mais am na ku ma bëgg aussi nga bàyyi ko xel parce que waxagul dara dégg nañu ku mel ni Abdoulaye Daouda Diallo mu wax mais Mahammed Boun Abdallah Dionne. déggaguñu boobu ba léegi mu wax dara. moom itam. waaw Mohamed Dionne moom information yi ma am mooy bëgg na dem. bëgg na dem mi ngi def ay pexe pour dem. maintenant nag est-ce que relation yi mu am ak Macky Sall parce que vraiment li ma xam ci moom. mooy loyauté ci Macky Sall honnêtement. dafa am sax lu ma frappé moom boo waxee moom moo bos rek lay wax. Mohamed Dionne booy wax moom sax day jël note. comprendre nga loo ko wax mu toog ak Macky Sall rendre ko compte c'est comme ça qu'il fonctionne donc bëgg na dem. waaw parce que mi ngi wax ak ay nit. te am na ay chance ay mbiram mi ngi voilà maintenant nan lay mujjee ak Macky Sall loolu mooy problème bi est-ce que. bëgg na dem te bëggul aussi. yàq diggante ma. non bëggul aussi topp ci ginnaaw Amadou Ba loolu moom il faut mu leer moom bëggul topp ci ginnaaw Amadou Ba ñaar yëpp mi ngi ci moom bëgg na dem bëggul topp ci ginnaaw Amadou Ba maintenant est-ce que dina mën a bëtt Macky Sall pour dem loolu mooy wax ci. d'accord ban pression la mettre Macky Sall def ci moom et puis est-ce que dina am force. surmonter pression boobu pour dem te Macky Sall bëggul mu dem. d'accord waaw loolu mooy wax bi. ok voilà.